سلام سلام سموا تيك توك شنو لا نيك بوسي تا لا لين دول بوسي تمبر افير بي امون كاولك بوك جو جيجن من دون لك ليك دغلو لين ماك موم دما كنتي جيما توما الو الو واو السلام عليكم كو كان لبوسي تا وا مون لا نو صافا شلو نيك واي واي كو صافا لا زاندر موري بو كاولك لا dangay mari bu kaolak waw donc dañu ubi ben enquête di xol goor jigen biñ don lak kaolak dañ fa gis sa image ngay gi goor jigen biñ don lak kaolak dañu gis sa image ci écran yi non lolo nga jawale man mi kaolak sax musuma xam kaolak deggal musuma dem kaolak non non kene gis yow la kan fi mané image biñu gis yow la en plus borom dégradé bobu yow la non lolu sax man nekul deguma la nekuma ci yoy sama dégradé wuma man dama tent sama bop non non ay man doxuma ci yoy dé borom jésner biñu gis yow la jésner man musuma am jésner sax man yéré olofi 6.9 mo fi jox ay yéré yo xamné du jésner sax mais ay yéré olof yu rafet la yéré yoy fuma ko solé ñu né Ousmane Sonko bu télé bi man nekuma ci yoy jésner musuma ba Non, non, il faut nous convaincre la Kaolack lundi, Inch'Allah. Convaincre Kaolack. Non, je ne sais pas si je suis venu à Kaolack. Je ne sais pas si je suis venu à Kaolack. Je suis venu à Kaolack. Je suis venu à Kaolack. Non, nous avons vu. Je suis venu à TikTok du Bigel Sénégalais. Le Sénégalais est venu à Kaolack. Je suis venu à Kaolack. Non, qui nous dit yow la donc duñ fi nek di wéranté ak yow yow la wala du yow bo ñu lundi ñëwal Kaolack bo ñu dañ lay jël ci ay déggu ñu wala man Kaolack musuma ñëw Kaolack la man xawma Kaolack man suma doon ñëw wala fa lay wacc man xawma Kaolack non sumay ñëw damay ñëw ci lo xamanteni ni kat lu réal la ay jéki jéki rek ñëwal Kaolack fi ay ñun dañu xamné yow la ko gor jigen sa yoon neeku ci lan nga fay wut mais tamit soxna ci tam nañ wax deug tay bu dé alkaati nga ni ni nga def ni kenn du ko liggéey bu dé jang nga nak affaireu alkaati affaireu commanda yoy ni nga liggéey li du liggéey yow jang dafa am foy jaar ni ay wo téléphone yi di wax ay wax ñun suñu liggéey doñu ko jangal wuyuma suñu liggéey doñu ko jangal yaay dégg wa lool mom deug la mais tam dama lay wax li nga xamanteni ni tal ak ci sama niveau fu mu toll fi réew mi aduna ñepp xam né bousité jeunesse lay défendre ba bëgg ñëw bëgguma wax lool ay waxul yo xamanteni man demb lay so gis ni ci ki sax ñu naan da am ku ñu ray fe Kaolack ben goor jigen xam rek doxuma ci yoy de donc image bi sa image te biñ fi nek di waxat lundi inshallah 17h na la fekk dama ju lundi 17h la nexe nga top tire image nga envoyé mako mom pour ma wala ni rek du man ma envoyé la wala sama photo ma kat ma montage ko envoyé la nga xol ñu ko nga wone ñaari non non image biñu gis sa image la yow xam nañ la comprendre non man kenn dootuma présenté ci réew mi soxna si wallahi ñey wax non musuma ñëw Kaolack te musuma am jazinaire man musuma am jazinaire musuma stol jazinaire lu sama ngenté ba bu wéx boobu laa fi musoon stol te boobal léegi instant yi ay 2 ans xawma na ay 2 ans xawma 3 ans ci tey non rendez vous c'est que inshallah Kaolack dégg nga nek si jamm non wala man duma ñew ci yoy yi te yoy boy ki sa dafa am foy jaar da parce que sama niveau dépassé na yeen niveau yoy man ñepp xam nañ ni zéro la fi nekk man kenn mënu ma fakkal sal salam salam sama wa tiktok ci lolé nek ma yeen ci jamm tay dam sar la leen bëgg wowal dam sar mbeur xam ngeen ko deglu leen ma ak mom xamna na mën ngeen appeli dé koku kan la dam sar wa yaay si jam kan dial ko police bu Kaolack la police bu Kaolack wa waaw dañ don do xol ay image ci problème bi fi amone fan yi ci goor jigen bobu ñu don lak problème lan goor jigen bobu ñu don lak dañ ko don xol ñu gis ci ko am na avocat wala procureur deguma avocat wala procureur Non, non, du ma avocat, procureur là.
Okay.